Bassirou Diomaye Faye yéen a waxoon ne amul xam-xam mu jàpp borom xam-xam yi tër yéen a waxoon ne amul expérience ñi ngeen jàppe woon boromi expérience mu jàpp leen fët yéen a waxoon ne amul profil bi borom profil yi ngeen gën a naw ñëpp a nërmeelu ci kanamam yéen a waxoon ne gëmul tarixa mbooleem dëkki tarixa yi moo leen fa gañe yéen a waxoon ne bëggul Serigne Touba ma ne waa kër Serigne Touba yi moom la ñu woteel Bassirou Diomaye Faye yéen a waxoon demul Touba ndax bëggul waa Touba léegi waa Touba ñoo ko fekk ca biir bureau de vote ya jéggéet ba seppi aw fotoom jox ko ndam lu kenn mësul a gis yéen a waxoon ni jàkkaarlu ak Poutine wala Joe Biden léegi lu Poutine soxla ci suñu dëkk bii ci moom la koy jaar moo yor dogal bi yéen a waxoon ni mbooloo mi ko topp amuñu carte électeur ma ne ndax xanaa kon ay carte vif la ñu ko wotele yéen a waxoon na xale yi ko topp tekkiwuñu dara tey xale yooyu ñoo takku ba takkal ko li mu tekki ci réew mi Bassirou Diomaye Faye yéen a waxoon na xale yi ko topp amuñu kilifa ma ne xale yooyu amul kilifa ñoo ko def kilifa ak réew mi tey yéen a waxoon na xale yi ko topp amuñu liggéey tey ñoo ko liggéeyal ndam lu rëy li ñu gàddu ma ne moytu leen di xeex ak dogalub yàlla bi jàmm bu nekk ak pexeem seen pexe moo doon yàqal ko waaye yàlla noppi na ci dogalam ba moo di Bassirou Diomaye Faye moo di bàyyub nation bi ma ne gis ngeen yéen waa APR bu leen taal dëkk bi bu fi kenn taali pëno ndax cocktail Molotov Bassirou Diomaye Faye da koy tere yàgg ngeen ko xeex ak a yàqal fu nekk ndekete booba yàlla noppi na ci dogalam mbalem lu ngeen xam ci jëf ju ñaaw ci wax ju ñaaw def ngeen ko ngir yàqal ko ndekete booba da ko yokk doole